asalaamaaleykum chers internautes maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfee di leen remercier ci seen présence bi ngeen am encore une fois sur Kumpa TV la chaîne du mystère la chaîne du paranormal. bu dee abonné go ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga aimé nga partagé nga commenté pour aider li nga xam ne mooy chaîne bi. sujet tey bi nag na rapporté ci ñi nga xam ne mooy franc-maçon yi fu ñu sokkeekoo nu mu commencé ak fu mu nekk di jëm su ko defee ñu daal di tàmbali bismillah. premier franc-maçon yaa ngi njëkk a feeñ njëkk a fës foofu ci Écosse ci l'an 1200 mu nekkoon nag benn équipe tabaxkat maanaam benn espèce de groupe boo xam ne dañoo dajaloo pour tabax ay tabax yu keneen musul tabax. ñu nekkoon ay architecte ay maçon ay chef de chantier ay mbir yu demee noonu donc ñi ci ëppoon ñu nekkoon ci seen groupe bi nag ay chrétien lañ woon sax nekkoon ñu gëm yàlla ñoom nag dañoo bëggoon na tabax ay bâtiment yu particulier ay bâtiment yoo xam ne amul woon na feneen surtout li leen gënoon neex mooy ay bâtiment religieux comme ay église ak ay cathédrale moo tax léeg-léeg boo demee di voyager ci dëkk tubaab yi ngay gis ay ngandim église ay cathédrale yu mag a mag yu rafet am ay architecture yoo xam ne doo ko fekk feneen léegi ñi ëpp ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci groupe boobu ci groupe franc-maçon boobu comme que ñi ci ëpp mënuñu woon bind mënuñu woon lire tax ñu commencé di créer di développer ay signes ay langage ak seen loxo ak seen yaram pour que suñu nekkee bërëb boo xam ne dafa bari ay nit bëgguñu nit ñi xam lu ñuy wax bëgguñu nit ñi xàmme leen dañuy daal di utiliser signes yooyu pour xàmmante ci seen biir ak waxante yenn wax yi ci seen biir te kenn du xam lu xew. par exemple man su ma amee sama chantier yow nga ñëw bëgg liggéey ci sama biir chantier boo defee yenn signes yi ak sa loxo ak ci sa yaram man dinaa xam yow ban niveau déjà nga nekk ci sama loge comme ça ma xam ban xeetu liggéey laa lay jox ak tamit ban xeetu salaire tamit laa lay fay. donc à la base ay liggéeykat lañ ay tabaxkat lañ ay architecte lañ loolu moo tax ngeen di gis ci seen symbole yi benn équerre ak benn compas mu nekk matériel boo xam ne kuy tabax danga koy soxla te it am na ñenn ci seen biir yu naan franc-maçonnerie dafay remonter ci période roi Salomon wante bu ñu seetee ba ci biir historiquement nekkul dëgg mais diñuy utiliser lu bari loo xam ne day jóge ci temple Salomon yi comme ñaari colonnes yi ñuy tabax ak li nga xam ne mooy seng suuf si nu ñu koy tabaxee carreaux yi mu nekk damier noir et blanc ak seng li nga xam ne mooy hôtel yi fi ñuy defee seng rituel yi. ñaari xeetu franc-maçon nag moo am ñi nga xam ne ñoo fondé mbir mi ñoo fondé franc-maçonnerie nekkoon nag ay tabaxkat ñoom loolu moo leen taxoon jug nekkuñu woon ay nit yu def lu aay donc ñu leen doon woowee les maçons opérationnels les francs-maçons opérationnels mooy ñi nga xam ne dañoo jugoon pour tabax pour def ay chef-d'œuvre ay architecture yoo xam ne keneen mësu ko def beneen catégorie bi nag ñu leen di woowee les francs-maçons spéculatifs ñoom nag ñoo nar a intégrer groupe boobu au fur et à mesure dinañ ko gis nag ci biir vidéo bi ñu nekk ay avocats ay politiciens ay comptables ay commerçants n'importe quel genre métier. donc à partir at 1600 1700 dafa amoon ay xeetu nit yoo xam ne dañoo amoon ay suuf yu bari amoon ay nag ay xar ak ay bétail yu bari tax ñu am xaalis gu bari amoon ay nit yu ñu doon fay ñu leen doon liggéeyal ci seen ay tool mu nekk ay nit yoo xam ne nag dañu yore woon xaalis am doole wante bari wuñu woon ay activité tax nag dañu doon ennuyé wu di wéetaay googu noonu nag tax ñu jug commencé di créer ay groupe philosophique ay groupe yoo xam ne dañ ciy daje pour waxtaan créer ay templiers maanaam les chevaliers templiers yooyu ñuy dégg nekk nag foofu la sokkeekoo nit yooyu amoon xaalis amoon doole am jot ak tamit yeneen organisation yu bari nekkoon ay nit yoo xam ne dañoo xawoon tapet maanaam suñuy def yenn yi seen kanam du feeñ di nga koy def foo xam ne kenn du leen gis nekk tamit ay nit yu bëgg ay mbirum spiritualité ay affaireu jinne rap fantôme et cetera ñooñu noonu nag créé woon organisation yooyu ndax dañoo wéetoon nag ñoo nar a nekk ñi nar a yàq franc-maçonnerie ndax ñoom ñoo nar a intégré li nga xam ne mooy franc-maçonnerie bi commencé di indi ay complot ak ay conspiration di dugg ci li nga xam ne mooy liggéeyu gouvernement bi di ci teg seen loxo. à partir de 1717 ñu daal di fondé li nga xam ne mooy grande loge d'Angleterre mu nekk nag première loge bi amoon franc-maçon spéculatif yi ak opérationnel yi mu nekkoon ñu am doole ñu am xaalis période boobu nag yépp lu amoon ci mbirum yàlla mbirum chrétien te affaire yooyu yépp di nga ko daal di génne ci mbirum franc-maçon yi daat ko ci raxas bu mu set wecc donc amatul woon dara luy dem ci yàlla wala ci mbirum chrétien ci mbirum franc-maçon à partir
partir de 1717 ñooñu noonu nag nekkoon ci grande loge yooyu nag ñoo ngémboon ñi nga xam ne mooy suñu yenn président yi nekkoon fii Afrique ak tamit ci yenn pays asiatique yi ñu daal leen dooleel parce que tamit ay frère lañ maanaam ay franc-maçon lañ tam dañuy liggéey suñuy liggéey dañuy jàppalante loolu moo nekkoon premier butu franc-maçonnerie bi maanaam su ma la jàppalee ci lii yow tamit danga maa mën a war a jàppale ci leneen par exemple bu dee juge nga nekk franc-maçon ma nekk franc-maçon war nga maa mën jàppale ba su ma amee procès nga yombalal ma ko état yu bari fii nii nekkoon Afrique dañoo nekkoon donc sous le contrôle des francs-maçons parce que amoon na ay loges yu bari yu nekkoon fii ci Afrique yoo xam ne britanniques yi ñoo ko indi fii ci biir Afrique donc ci Amérique latine par exemple nañ jël exemple ki ñuy woowee Simon Bolivar moom nag dafa dàkk ñi nga xam ne mooy espagnol yi ñu woon occupé seen dëkk mu daal di créer le premier gouvernement maçonnique maanaam ñëpp ñi nekkoon ci biir gouvernement bi ay franc-maçon lañ woon boo leen laajee nag seen mbirum franc-maçon bi lan moo leen tax a jóg dañuy def semblant que association buy def ay rituel rek la defuñu dara lu ay ñoom sax ay chrétien lañ mais fekk ne affaire chrétienté bi dañ na depuis 1717 léegi leneen lu lëndëm moo nëbbu ci seen ginnaaw dinaa ci ñëw au fur et à mesure vidéo bi di dem d'abord naka ngay def pour intégrer li nga xam ne mooy loge maçonnique yi mënoo ñëw yow sa bopp rek nga dugal sa bopp ci biir li nga xam ne mooy seen organisation boobu il faut que beneen nit boo xam ne nekk na déjà ci biir franc-maçon yi nekk yenn degré yi daat lay ñëw jël sa loxo dugal la ñu daat lay initier ñu daat lay nangu jël boo duggee da ngay def ay rituel yoo xam ne da ngay waat ne doo wax nit ñi lépp li am ci biir groupe bi ci biir association bi pour def loolu nag dafa am ay rituel yu ngi lay defloo premier degré deuxième degré ak troisième degré ñoo bokk nag niveau 1 2 ba 3 premier degré franc-maçon yi ñoo ngi leen di woowee apprenti deuxième degré bi ñu leen di woowee camaraderie troisième degré bi nekk maître maçon ñett yooyu noonu ñag ñoo nekk même niveau ñu leen di woowee blue lodge maanaam loge bleu maanaam différence bi am ci seen biir bëriwul tamit ak avantage yi ñi am tamit ñooy bokk pratiquement ci initiation premier degré bi mooy booy soogu ñëw nga nekk apprenti dañuy def benn rituel boo xam ne dañuy teg jaas yi ci sa bopp daal di mel ni kuy dagg ci sa loos bi jóge ci benn nopp bi dem ba ci beneen nopp bi loolu nag mooy boo waxee mooy xam naa ne damay dee comme loolu mooy diñ may daal di rendi xàttit deuxième degré dañuy daal di def mel ni ku dajji sa dënn daal di jindi li nga xam ne mooy sa xol donc mel ni kuy buddi sa xol troisième degré bi dañuy daal di mel ni kuy ubbi sa biir mu nekk comme li ñuy woowee colostomie daal di xaaj sa biir rituel yooyu nag ñuy def du pour ambiancer wala pour rafetal wala pour garaawlu rek dafa am leneen lu lëndëm lu nekk ci ginnaawam dafa am doole bu mu àndal dafa am lu lëndëm lu nekk ci ginnaawam ci période rituel boobu buñ koy def dafa am benn soor benn sëriñtu boo xam ne diñ koy teg ci yow dafa mel ni benn espèce de pacte benn promesse boo xam ne boo ko rompre dafay am lu la dal ak luy dal sa njaboot parce que dafay am lu ñuy woowee lien de sang relation de sang maanaam ñi nga bokkal deret ñëpp dañuy daal di nekk ci contrat bi boo rompre promesse bi nga daal di wax ci mbirum secret wu franc-maçon yi sa njaboot ci boppam ñoo nar a feebar parce que léeg-léeg di nga gis yenn franc-maçon yi ci seen biir kër ngay gis yenn nit ñi di feebar di am yenn problème de santé yoo xam ne musuñu ko am ñoom nag dañoo am accès ay xam-xam yoo xam ne yow doo ko sax xalaat ne am na xam-xam yooyu nag day permettre ñu lay sëriñtu ñu lay jeter benn sort tamit mën nañ la ci faj comme par exemple mën nga am problème cardiaque ñuy wax ci seen rituel bi ba faj sa cancer boobu wala nga nekk nit ku am problème estomac nga am problème cancer ñu daal di def seen espèce rituel seen prière yooyu ñu daal di la ciy faj donc mën nañ indi feebar comme mën nañ faj ay feebar te it defe naa loolu yàgg naa ko wax fii ci chaîne bi muy wax mots yi ngay utiliser dafa am doole bu mu àndal dafa am vibration bu ci nekk mën na la faj comme mën na la yàq léegi plus ngay yéeg ci degré yi plus ngay avancer donc ci niveau yi plus ngay am accès ci yenn rituel yi di mën faj sa bopp wala ci di mën maudire ay nit di mën a indi ay problème ay nit boo bëggee jugee ci niveau 1 2 ak 3 bi nga xam ne mooy niveau bi gën a suufee muy premier niveau bi boo bëggee jàll niveau 4 5 jëm kaw da ngay def li nga xam ne mooy weddi sa religion weddi sa yàlla par exemple pour chrétiens yi dañoo am 10 commandements ci 10 commandements yooyu di nga lay wax nga daal di weddi commandement numéro 1 2 3 6 ak 9 donc su ma juumul chrétiens yi may déglu ngeen rectifier ma
muy nag premier bi Dieu n'est pas ton Seigneur maanaam yàlla daal da nga koy weddi nekkul sa borom. di nga defar ay idole maanaam di nga defar comme ay statuette ay poupée di jaamu yàlla statuette yooyu. di nga tamit waat ci turu yàlla ci ay fen. di nga jël bakkanu nit maanaam di nga rey nit. tamit di nga jël sa bët teg ko ci li nga xam ne mooy alalu ñi la wër sa ay voisins sa ay mbokk di nga bëgg li ñu am. donc plus ngay yéeg plus ngay avancer ci degré plus nànk-nànk ñu lay wax dëgg bi parce que au départ duñ la wax ne gëmuñu yàlla au contraire dañ lay gëmloo ne dañuy jaamu yàlla mais booy avancer ngay découvrir boo ñëwee nag ba egg ci li nga xam ne mooy 30e degré nga xam ne 1 ak 2 moo la desee nga yegg 33e nekk ci ñi gën a kawe. di nga lay xamal ne ñoom ki nga xam ne mooy Satan seytaane moom la ñuy julli moom la ñuy vénérer. li leen gën a may doole maanaam may leen ñu mën contrôler ay dëkk yu bëri c'est parce que non seulement ñi ngi fay teg nekk ay franc-maçon wante tamit dañuy yore ay dossier ci ñoom dañuy am ay vidéo ay photo yoo xam ne dañ leen fekk ci ay mbir yu doy waar ci biir loge yi ñoom sax ñooy organiser yenn saay mbir yi su ko defee ñu daal di jël li nga xam ne mooy mbir yooyu denc ko mën koo utiliser contre yow saa yu leen neexee wala saa yoo jógee ne da ngay génn ci loge bi wala bëgg leen trahir. d'ailleurs am na ay témoignages yu bëri ay nit yoo xam ne dañoo màgg wante bi ñuy nekk xale ñooñu fàttaliku yi nga xam ne mooy seen waajur yi wala ñi nga xam ne ñoo leen wëroon jël leen di leen doon yóbbu ci loge yooyu di leen jaay franc-maçon yi pour que ñu leen am ay rapport ak ñoom ak di def ay rituel ci seen kaw ñooñu ñoo génn di def ay témoignages di wax lépp li nga xam ne dund nañ ko. ci période colonisation bi nag période 1800 le colonisateur britannique yi indi ay loge fii ci Afrique ñoom nag ñoo ngi fii ba tey ak di yokk di gën a am doole. am na ay personnalité ay personnages yu bëri yoo xam ne nit ñi xamuñu woon ne ay franc-maçon lañ ñi indi ay mouvement comme par exemple sionisme boobu nekk foofu Israël te ñu yaakaar ne ay juifs originels lañ mais du dëgg ñooñu duñu ay judéens ay sioniste lañ te ki indi mbirum sioniste boobu franc-maçon la donc defoon naa ko ci vidéo bi nga xam ne publié woon naa ko yàggul ci mbirum affaire bi am diggante Palestine ak Israël maa ngi lay invité nga seetaan ko pour que gën a comprendre. boo xoolee tamit ci 5 pierres tombales yi maanaam bu ñu gaañoo ba ñu tabaxal leen loolu 5 pierres yooyu ñuy teg donc ci 5 cimetières yi da ngay gis yenn saa yenn symbole yi ci symbole yooyu ngay xamee ni kii kat franc-maçon la woon comme par exemple ki nga xam ne moo créé les scouts kooku franc-maçon la woon ku mag la woon sax ci franc-maçon yi mu nekk tamit keneen ku fondé li nga xam ne mooy les témoins de Jéhovah boo demee si tomba maanaam fi nga ko suul liñ fa tabax benn pyramide parce que moom templier la woon. donc à la base ñi njëkk a defar franc-maçon yi ñoom daanuñu woon def dara lu aay di ñu doon tabax rek donc au fur et à mesure nit ñi di leen rax di indi ay mbir yu ci bokkul la commencé di corrompre ñuy def ay affaires yu doy waar toujours dañuy daal di immiscé wu ci biir gouvernement bi di dugg ci biir gouvernement yi di jaxase di def ay mbir yoo xam ne moo leen di arrangé parce que ñoom de toute façon seytaane moo leen tax a jug seytaane li ñuy liggéeyal la tamit di dugg ci biir religion nit ñi boo leen seetaanee ñu indi ay groupe ay créer ay mbir yoo xam ne bokku ci daal di indi ay religion yoo xam ne kenn xamul fu mu sokkee ko indi ay diffusion ay confusion nit ñi kenn du xam kan moo bokkati fenn suñuy recruter nit ñi nag di leen jël ci ay association duñu bind franc-maçonnerie dañuy jël yeneen tur léegi dañuy mbubboo ay yeneen tur yeneen association yeneen tur man xam naa ci yenn yi wante duma ko tudd parce que am naa ay nit yu ma xam yu nekk seen biir te ñoom xamuñu ci lan lañ nekk dëgg-dëgg boo leen waxee duñu comprendre duñu bëgg a dégg parce que dañuy foog ne li nga leen di wan nii rek ci premier niveau yi ñu nekk loolu mooy dëgg bi bu ñu avancé dañuy soog commencé di gis lan mooy dëgg bi donc au départ dañuy nëbbatu naan ñun dañu gëm yàlla et cetera mais demeewul noonu. man maa ñu fàttaliku bi may nekk université ñëwoon nañ di ma bëgg dugal ci seen biir wante man xamoon naa déjà ni groupe boobu noonu association boobu ñooñu franc-maçon yi ñoo ko ngemb dañuy def beneen tour rek mais ñoom ñoo nekk ci ginnaawam léegi boo duggee ci biir di nga lay yombalal yépp. comme boo génnee nii ñi ñeneen ñi di sonn pour am stage wala am liggéey ñoom di nga la koy yombal vite fait nga am liggéey ci yenn zone yi ñu fayal la ay voyage nga dem voyager n'importe où am benn CV bu rëy ci tàng bi su ko defee ñeneen ñi sax duñu mën compétir ak yow ñu yombalal la yépp su ko defee nag yow balaa ngay génn ci groupe boobu du yomb dalay jaral sax nga weddi yàlla pour que nga continuer am yenn avantage yooyu boo amee sa soxloo sa frère yépp yi nga xam ne ñoo ngi nekk ci biir franc-maçonnerie bi di nga lay taxawlu
daat lay régler sa problème daat lay fajal say soxlo wante yow tamit bés bu ñu la soxlawee quelle que soit la raison da nga war a tamit répondre présent. tamit 5 association yooyu di ñuy présent actif loolu ci mbirum social bu dara amee comme par exemple ay marche contre cancer du sein ñoom ñooy njëkk a taxaw bu amee marche contre xawma lan de la femme ñoom ñooy njëkk a taxaw ñu nekk ñoo xam ne boo leen gisee de loin nii da nga naan lii association bu baax la lii association boo xam ne man bëgg naa ci bokk fekk ne yoo lu yàlla xam doy na. donc mu nekk benn milieu bu vicieux boo xam ne boo ci duggee balaa nga see génne yàllaa xam ndax nañ la bàyyi nga génn fa sax ak sa bakkan tamit moo nekk loo xam ne dara jaru ko fi ndax yàlla dafa naa rek moo war a ëpp valeur ci say bët ak li lay xaar keroog yowmal xiyaam ak dund bi nu mu gàttee. voilà chers internautes yegg si nañ ci li nga xam ne mooy fin vidéo tey bi comme d'habitude ma leen remercier di leen jaajëfee si seen présence sur Kumpa TV la chaîne du mystère la chaîne du paranormal. ma leen di ñaan comme d'habitude ngeen abonné bu dee abonné go nga aimé nga commenté nga partagé su ko defee ñu daal di joxante rendez-vous beneen jour ci beneen vidéo ci beneen mystère à bientôt.